tudde Moustapha yaa jëf lu jommal surafa daane nga mbëri sooga dem yam na xadiimal Moustapha yow mi ñu tudde Moustapha yaa jëf lu jommal surafa daane nga mbëri sooga dem sa tur wi wenn rawu ko sa waajurit kenn gënu ko saw askanit kenn gënu ko sa jikko nag kenn du ko am li tax amoo yow dendandoo jagle nga am ciw turandoo ngir koo fi bokkal turandoo Amina tudd doon ndeyam mbaa bu ami doonee ndeyam Seexul Xaddim du waajuram teyit du am ngor gi nga am ji jagle yow rekk a ko am Amina too jur Moustapha Aminta loo jur mi Tafa kon mee Tafa may mi Tafa li tax mu sangaay kemam Madina géeg Taayif gële Tuubaa gi léeg Taayif gile meetar yi ñoo ko tollale kum neex nga dem natti ba xam taar ba newoon ca Moustapha moo nekk it ci mi Tafa wir ga newoon ca Moustapha gis nañ ko it ci mi itam Cheikh Moustapha musula war telum la wax loola la nar moom lum la dig faye ko bar kenn mësu koo gis mu bangam bu dee ci taar moo raw gone bu dee sawar moo raw ku ne fu mu toll rekk di kunkuni ngir bëgg lislaam jëm kanam ma wax la tuuti ci tabam nga xam ne Moustapha kemam li tax amul fenn itam la Moustapha mi ñàkke kem ne ñaara ngi jëm si ci yow na nga ci yow dëgg yow kii jóg fajar xëy si la yow ak kii tañaxu ak lëndëm kii fajaru dafa fanaan jaaxle ci njël mbaalu mu naan yow rek la foog ne yaa ci man dara debul gantu mbiram kii néeg ba guddi gi lëndëm mu wër ba jaaxle fu mu jëm te nër la am dundub subaam yow lu na laaj rek nee ko am nii ma la wax la daa defee lum la digal noonu lay jëfee xaaral ma nettalil la fii moom ni mu defoon bis aw jiwoom daa fàgg woon moom aw jiwoom ba ñépp foog ne moom day daa di ji mu fab jiwoom jox nit mu def ko ab dundam dane ko xaalis nekku fi gerte fi am tama nga fee demal ca dencukaay ba fee jël ca te jaay ngir ñoo ci yam ñu ne ko lii aw jiwu la mi ngi di taw te dencu la dara te fàggu war na la ñii laaj dañoo bari itam mu ne añ ngeen di seenu reer kii ñàkk añ mel ni ku waar boo watuwul itam du reer lu mën na jël yóbbu këram fa bu jiwu def ko ci suuf kii xiif ba faatu dem ci suuf bun ma robee def ma ci suuf lan laay wax ak sama borom yaakaar a tax mu xëy si ma te suñ borom it jox na ma ngir jiw wi de lew na ma jullit du suur ba dëkkandoom la mu jiwoon nag sax na tey ku ñëw ba teew fii bayti tey xam ni liggéeyal yàlla dey Cheikh Moustapha rekk a ko xam ngir tey ku ne ngi yor yëfam boole ca mang waa këram naa tey jile faw ma dem ngir ëm di laay sàkku mbégam lii lépp nag xam nga li tax daa yéene nit ku ne lu baax du jëf lu ñaaw du wax lu nëx du yàq kenn ab deram Cheikh Moustapha jëfi sangam landina kenn xamul sikkam xaaral maraay sama sikkim wax leen ci tuut du neexalim daa mësa tukki biir Kajoor ànd fa nag ak seen ngóor ñi jox ko fa lim ndeke ngóor soo sangalal rekk pexeem ba ñu demee ba ca déwén ngóor soo sa jiitu fa ne leen sëriñ bi ne nakan na ngeen ma jox ma yut ko addiyaam ndekete sëñ bi yëgu ko digalu ko yabalu ko ba mu demee ba fekk ko muy seexu nit ñene tirim Cheikh Moustapha ci ak ngoram leeralu leen kii luy mbiram da leen a nëbbu ak mbonam weeru ko nit ñi di ko xam au contraire da koo siggal ségalu ko da koo sagal mu daa diru suur nam sagal tol na inna jatung ndongam da leen ni maa ko yónni woon def na ko naa ko bëgge woon lu ngeen ko jox suba ba ngoon danaa ci jot leen tudd am
nee na ku suñ borom teral mbindéef yi dee leen suturaal ngir ñi ngi mooy mu leen di baal nëbb na say ay bi tam bu ma waxoon nit ña li am kon dama yàq ab deram yàqub deram ngirub dërëm nit koo ko def di yéena yam nit ki bu baaxul bu ko baa rusal mbokkam ya bu ko baa ngir boo ko baa daañu la baa ku bon nga sànni du sa ndam ci lii la waaj a jaare jub far bàyyi luubal bàyyi fab te bu ko weeroon dootu jub jur gu ne daa amu yatam bind na kaamil yu ne xos te doo ci yër benn ba rus ngir du ca ba genn xumus soq na ba teesal dogam wuutu sëriñ bi doy na ndam indi ko Tuubaa doy na ndam sa sun jumaa ji doy na ndam niroog yeneen bee ëpp ndam Cheikh Moustapha nii la doxe du jëf lu ñaaw du ko waxe lu masa am da koo joxe deuxième la woon ci turandëm sëñ bee ci feeñal coobareem ni mel ci Moustapha al Karim moo tax mu xër ci jile doom def ci lu kenn mënul ci doom ab lii xadiimal Moustapha wa ibni Cheikh Moustapha aw yi wudul jeex fii du fee def ko itam ci yonenam salli salaatan tu sawa ala nabi Moustapha wa alihi sawil wafa wal mursalin kullihim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salaamun ala al mursalin